naa sama bopp quoi dama xaw a tàng nag homme de chambre bi man ak moom dañoo xeex si biir néeg bi ba ñu xeexee mu jot ak chef de chambre bi ñoom ñaar mu arrêté liggéey bi léegi boobu ñu ngi servir somme bi buy am soow comprends nga naka te dafa ulcère soow bi baaxul ci moom léegi si la naanee nag soow bi ba mu naanee soow bi biir bi di ko sonal di ko sonal mu ñaan garde bi loolu sama kanam boobu man ak moom sax duñu waaye sans boobu mu ñaan garde bi sama kanam ne ko infirmerie laa bëgg a dem garde bi ne ko non non mun na koo dem infirmerie parce que dañ ko gaare woon nag instant boobu noonu liggéeyatul si néeg bi sinon chef de chambre bi dina ko gën a pélédel pour mu mun a dem mais chef de chambre pélédelu ko garde bi refusé mu delluwaat place am wër na xaadim rasul ba ñuy fëggaat porte bi man maa ko téye Bakar Bozer ak Ali Fall suñu loxo la dee bañ koy yóbbu infirmerie diggante bañ koy yóbbu infirmerie la dee suñu loxo te man fekkee naa sama kanam mu ñaan garde bi infirmerie garde bi ne ko non non kon nga xam ne kaso la moo tax ñuy wax loolu maanaam dafa doon loo xam ne correction la maanaam mënoo tëj nit ki bëgg ko jàppee mbaam wala mala sinon xam nga da nga koy enfermer di ko jox cox wala ripaas ki ngay jox ndékki añ reer xam nga di ko appel chaque jour mu naan le président di dugg kooku peut-être dafa def benn fait boo xamante ne njuumte la wala nga jàpp ko ci enquête kooku da nga ko war a respecter même boo ko tëjee da nga ko war a respecter. waaw waaw. waaw mu braqué la. yóbbu la loolu la pouvoir boobu noonu ñun boo gisee ñuy wax yow xam nga ne maanaam da ngay dégg benn télé ñu koy wax la voix des sans voix alors que fii mbedd bi ku nekk boo génnee da ngay wax boo waxee dafa am fooy waxee xam nga ñooy sans voix. waaw gis nga léegi kooku fan lay waxee maanaam dama ne maanaam les voix des sans voix yi ñenn la mooy ñi nekk kaso ñooñu rek ñooy sans voix ñooñu ñoo bëgg a wax mënuñu wax ñu leen di noot di leen sonal te mënuñu wax te ñooñu suñuy doom lañ ñooñu ay sénégalais may ma kii la suñuy doom lañ ay sénégalais lañ dañ leen jël téye leen benn bërëb est-ce que comprends nga pour ñu jubanti leen ñu mun a ñëwaat bokkaat ci askan bi bokkaat ci société bi gedduñu leen beddewuñu leen moo tax dañ leen war a traité comme ay nit waruñu leen traité comme ñun ñu bedd parce que ñooñu gedduñu leen ñooñu suñuy rakk lañ suñuy mag suñuy ndijaay suñuy pap suñuy yaay ñoo fa nekk est-ce que comprends nga. waaw mu ñëw ba foofu waaw gis nga wala ñu ne la heure bi jeex na heure bi même bu jeexee ku jóge fu sori ñëw ndeysaan leb ko da koy leb waaw nga ne ñoom ne dañuy obligé abonné la bool waaw dëgg la waaw parce que convoi ñëwee dafay ñëw waaw moom laa la wax mooy correction bi ñoom dañ lay corriger tax amul wax daa mel ni boo baaxee da du leen neex daa mel ni yow si biir baax bi da doo leen neex li ngay changer si kaso bi ñoom dafa mel ni du leen neex parce que dañuy mujjee di la yóbbee loo xamante ne après yow da ngay mujjee sa ñëpp kaso def ko camp dëgg la waaw kon ñooñu lan lañ manqué si biti lan lañ manqué si biti moo tax yenn yi li ngay wax ni nga na laa koy dëggalee maanaam ñooñu lan lañ manqué si biti c'est la question qu'on doit se poser mooy dafa am loo xamante ne juge bi àtte bu toogee xool ki muy àtte prévenu bi dafa war a xam ne peut-être kii amul condition moom condition yi mu am ba juddu si maanaam ñu yar ko amul la toppatoo ko ba mu doon juge peut-être kooku noonu est-ce que am na condition yooyu nga bàyyi xel loolu tamit bañ ko àttee benn comme la clochard buy def lu ko neex waaw mais na ko jëlal seen fit waaw na ko jëlal seen fit non waaw waaw booy beesi na après mutinerie bi la leen fa andi ñoo koy indi dañuy ñëw parce que xam nga moo koy indi
maanaam li ngay wax noonu xam nga la moo koy indi maanaam booy bees yi xam nga la moo tax ñuy def loolu parce que ñoom ñoo nekkoon si koñ yi est-ce que comprends nga di nekk si koñ yi di dëkkandoog booy yi am yenn booy yi sax xamula maanaam dëkkandoo rek booy ni ngay xamula coow yi yenn affaires yi nga jàppal leen rancune dem ba sol tenue bi bëgg leen jàpp foofu noonu xamula bëgg fayu rancune boobu loolu ñu koy mën a tuddee waaw moo indi meurtre yi ngay gis ni parce que kee moo béy moom la doon wax kee moo béy man ak moom bokk nañu nekk 10 day jéngo boo koy dee mais du tooñ est-ce que comprends nga dama la bëgg wax ne comme genre yooyu da nga leen di rey rek comme genre benn fàllu du la tooñ mais tamit boo ko bëggee néewal doole moom xam na tamit day xaru si loolu da lay wan ne doo ma def lii quoi du ma clochard bañkat de bari na défaillant nag moo peut défaillant fii loolu la am nay dañ lay yóbbu poussé à bout ba pare xam la rey la te du mujj fenn enquête boobu lañ bëgg a wax ñu poussé ko buñ la reyee mooy zine la ñuy def mooy zine comme ni am armée waaw boo dee mooy zine la c'est des faux types non non merci beaucoup loolu laa doon wax sànq loolu laa wax sànq di ko def ay exposition foire ba Fiara exposition foire ba administration pénitentiaire dañu am seen ay box yoo xam ne exposition la te détenus yi ñoo koy liggéey dugg naa seen galerie jamono